asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am na sant rek ci may gi ñu yàlla maye ñu nekk taalibe Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ki nga xam ne moo nu jàngal ba nu xam yar nu ba nu yar fees del diine moo tax yàlla fay ko jamono yàlla fay ko ndaw ñu baax mu liggéeyal maamam Seydi Hadji Malick ci lan Seydi Hadji Malick keroog bu mu bindee tey sir ca ndaw Fall ñu ko xam ci kaay Seydi Hadji Malick tey sir boobu mag ñëpp jaaroon nañ fi waaye Seydi Mouhamadul Moustapha moo ko yëkkati ba tey ku jàng tey sir amel nga ko njukkal ku mu neex ak ku mu naqari Hadji Malick bu mu bindee tey sir yàgg na mais Serigne Moustapha moo ko yëkkati Seydi Mouhamadul Moustapha fekk ndaw yoo xam ne mel ne man ñu sàggane woon yoon wi la ñu sàggane woon tarixa bi la mu xëcc leen ba ñu dugg kon kay tarixa bi amel na ko njukkal am na ñoo xam ne bu dul Moustapha si diine duñu nekk tijaan am na ñoo xam ne bu dul woon Serigne Moustapha tey boo leen laajee masala duñ la tontu sa maski ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen moo leen fekk ci lëndëm mu xëcc leen ci leer 2020 dafa dugal première bit am na lan mooy première bit sa mas képp dugal nañ leen bit muy lan mokkal ñu classe zap seen doom ju tuuti wala seen sët bu tuuti mokkal classe zap waaw jàngal na ndaw ñi tey sir ba ñu mokk mu jàngal leen classe zap mu mokk ñoo mu koy contre foo toll ci loolu man sama sët yi bu ñu jàng classe zap man damay tiit damay sët samay doom ñoo ma gën a mokkal classe zap te du man dong maa keneen ak ñeneen ak ñeneen la waaw fekk nañu bari de opération pour jële fi tarixa bi mais Serigne Moustapha jël ndaw ñu dugal leen ci tarixa bi am na ñoo xam sax bokkuñu tarixa bi xëcc na leen dugal leen ci tarixa bi. jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonné gul abonneel ngeen commenté like suñuy vidéo